Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Effectivement, Serigne Ishaqa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir rakki Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ñoo bokk ndey ak baay mu doon borom xam-xam boo xam ne servir na réewam ci xam-xamam bari na fu mu jaar ci ay dëkk yoo xam ne diplomatie ba mu fa yóbbu liggéeyal na réew yooyu loo xam ne diplomate yi ci àddina bi te xam ko rafetlu nañ ko ñi ko fa yóbbu woon ñuy waa réew mi itam apprécier nañ nekkam foofa muy ay réew yu wuute yu bari def na Canada def na aussi Riyad def na Égypte def na Téhéran Turquie fa la mujjee bi liggéey bi jeexee mu ñibbi si Sénégal continuer la mu doon def daayira Maam Jaara yi ci réew mi ak bitim réew moom mooy administrateur bi sëñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo ko xalaat nos ko sëriñ Ishaq la def muy administrateur booba ba léegi tekkiwul laxasaayam ci liggéeyal réewam niñ ko xamee réew boo ca nekkee te bokk ca te amuloo leneen feneen réew moomu da ngay fexe mu ràññeeku ci ay valeur ak ay jikko yu am solo loolu nag suñu saaxa ci lay dox guddi ak bëccëg ba voyage bi mu mujj a def muy dem Gambie bi mu ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa mel na ne def ko représenté Gambie looloo waral ba mu demee Gambie mu dajeeg jullit ña fa nekk ñëpp dajeeg taalibey murit ya fa nekk yëpp fenn fu ne mu dem fa fekk fa ambassadeur bi nga xam ne moo nekk Gambie di Serigne Bassirou Sène nga xam ne moom taalibe la ci kër gi doom la ci kër gi Serigne Bassirou Sène moo ko teeru ci Kaarang ànd ak président daayira ya fa nekk ñoom ñëpp murid yëpp mobilisé wu ñëw teeru ko Serigne Bassirou Sène ak taalibe yi dalal ko dal bu am solo ba mu xëyee la mu njëkk a def loolu di lu am solo mooy président Barrow mi nga xam ne mooy président wu Gambie te di sunu mbokk nu bokk ak moom lépp ndax Gambie ak Sénégal mel ni réew la du ñaari réew Serigne Isaaxa dem fa nuyu ji président Barrow ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir waaye won président Barrow ne ko Sénégal ak Gambie menn réew la di jenn jëmm joo xam ne lu dal ci jëmm ji rek cër yi ci des yëpp dañ koy yëg looloo tax Serigne Isaaxa dem fa président Barrow recevoir ko vraiment accueil bu am solo daje fa ak kilifay Gambie yëpp ñu waxtaan fa waxtaan yu am solo ci luy gën a dëgëral diine ji luy gën a dëgëral ñaari réew yi surtout lu leen gën a boole te loolu président Barrow seeral na ko Serigne Isaaxa wax na ko ne ko Sénégal awma fayam ambassadeur ba fa nekk di Bassirou Sène diggante ba mu fa nekk gàtt na waaye diggante ba mu fa ñëw liggéey na fa liggéey yu am solo yoo xam ne président Barrow ci kanamu Serigne Isaaxa seereel na ko taxawaayu Bassirou Sène ci boole jullit ñi boole ñaari réew yi muy benn réew boole xalaat yi ñuy jëlandoo di tegandoo alors audience bu gudd la mat na 1 heure presque 30 minutes bañ fa jógee Serigne Isaaxa dem na ca kër Cheikh Mouhamadul Mourtada ci Bakaw imam Mourtala Diop jiite ko julli ajjuma bi mu noppee mu daje ak murit yi ci benn jataay fàttali leen li leen booleeg Sëñ Tuubaa mu yàlla sunu borom def fa discours boo xam ne Gambie gépp partagé nañ ko ngir am gu mu am njariñ ci ñoom ba fa Serigne Isaaxa jógee ci ëllëg sa mu rencontré murid yi encore une deuxième fois mooy waxtaan ak ñoom ci mbirum soxna Jaara mi nga xam ne umma islamiye bépp ko bokk murid yépp ñoo ko bokk ba ñu xëyee ci ëllëg sa di samedi ji Serigne Isaaxa dem na grande mosquée rencontré imam bi nga xam ne mooy imaamu ratib bi di mbokkum Serigne Isaaxa di diine di mbokkum Serigne Isaaxa ci deret ñu saafonte ak délégation bi Serigne Isaaxa àndal ba mu fa jógee mu dem añe ji kër ambassadeur Bassirou Sène dem fa kilifay Gambie yu bari fekk ko fa ngir taxawaayu Bassirou Sène ci biir Gambie seereel ko Serigne Isaaxa bëgg lool ci rencontre bi ñu am ak Serigne Isaaxa yëg ci seen xol ne Serigne Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadou Bachir ci boppam mu ñëw Gambie loolu la ñu woon Serigne Isaaxa donc en grosso modo Gambie lañ fa fekk mooy li ñu bàyyi Sénégal mooy ay niti valeur yoo xam ne bëggante nañu ngir yàlla jàppante nañ ngir yàlla seen lépp boole nañ ko muy benn loolu la ñu fekk Gambie yàlla na ko yàlla jëmale kanam
wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.